dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News xibaar yu bare yitteel yéenekaay yi altine tey ji fukki fan weeru mars atum 2025 Walf Quotidien ngi xëy ci Pastef mi mu ne daa topp Thierno Alassane Sall marquage à la culotte yéenekaay bi ne moom la ñu koy def lu mu proposé ñu proposé la ca des lu mu teg ñu teggi Alioune Tine waxtu woowu Vox Populi naan ñu li muy digal Diomaye ak Sonko mooy ñu teggi seen tànk ci coowal politique geeg fitna gi xeeñ ci réew mi moom njiital Afrikajom Center ca booba lépp journal mu naan li muy ragal réew mi tàbbi ci mooy lu yées crise covid gi fi amoon taxoon président Macky Sall woowoon opposition beeg société civile bi yépp ngir ñu waxtaanee Sénégal ndax jafe-jafe yëm doon dund l'info ne loolaay solution wu Alioune Tine ci crise bi mu ne réew mi ci la ne moo xam ci wàllu politique wala wàllu koom ca booba lépp yéene kay Alioune Tine naan Diomaye ak Sonko fexe leen jafe-jafe yi réew mi nekkee ngeen mujjee koo defi opportunité jaaree ko ci penco réew mi ñi ngeen ko sékkal ñëpp point actu waxtu woowa naan ñëpp ñu jege président Bassirou Diomaye Faye baleen yeboo xam ne yoon wi mu jël fi mu ne mooy yoonu muut mbaa mot yéene kay bi ne ku mënta téye saw làmmiñ bala yeboo waajal sa bopp ndax président Bassirou Diomaye Faye fi mu ne kafatut yéenekaay bi ne day affirmer autorité maanaam wone ne mooy kilifa gi te loola yéenekaay bi ne dàqu Pape Mada Ndour mi ne woon chef de cabinet am doy na ci firnde yéenekaay bi ne kooka nga xam ne bokk na ci ñi gënoon a ràññeeku ci ñi yenu projet bi lépp luy mission secrète it yéenekaay ba ne ma nga ca woon waaye teewut yéenekaay bi ne président Bassirou Diomaye Faye dàq na ko te ñu njortu ne kaddu yëm yëkkati woon a ko waral ndax journal bi laaj gannaaw Cheikh Oumar Diagne ak Pape Mada Ndour ana ko ci topp enquête ca limogeage yooyu di dàq yi président Bassirou Diomaye Faye nekke la xëy mandargale ko Pape Mada Ndour Cheikh Oumar Diagne ak docteur Cheikh Dieng ca xëtub boobaleb yéenekaay it fekk nañu fa Waly Diouf Bodian yéenekaay booba dinu yeggali dëgg ci xayma gi wutale ANSD ak port autonome bu Ndakaaru yéenekaay bi ne ba ñu lu ñu tooba noppi gis nañu ne ANSD dafa weddi Waly Diouf Bodian ci xayma yi mu joxe yéenekaay bi ne waaye waa port la ñu wax mooy ANSD ba muy génnee xaymaam googa bàyyiwut xel jubbanti yi Waly Diouf Bodian def ca port autonome bu Ndakaaru mooma agence nationale de la statistique et de la démographie ca boobaleb yéenekaay naan dàqul amalub liggéey maanaam séance de travail ak port autonome bu Ndakaaru ka ko jiite di Waly Diouf Bodian mooma booba lépp yéene kaay ak ñuy defal nataalam di laaj ndax homme de rupture la am homme de conflit maanaam ndax nitu fitna la am nit la koo xam ne daa bëgg a indi coppite di rupture gi tax ñuy génnee ancien ministre ak seeni njaboot ca cité Faye Sall laas ne jur na coow ndax ña dëkk ca booba lépp cité fi mu ne tànku xeex la ñu taxawee journal booba di ñu yegge fi directeur général bu SOGEPA Elimane Pouy teg yoo yele dogal mu jël xamal ñu itam ne ministre de la justice bii tey di Ousmane Diagne am na fëpp kër niki Aliou Sall Cheikh Issa Sall ak Maguette Sène yéene cabinet ancien ministre yi di Kansou Bali Ndiaye Khoureychi Thiam Maxime Jean Simon Ndiaye it ci victime yi lañu bokk yor bi waxtu woowa naan ñu baarataal moom ñaari yoon la doon victime ci foqaleeg suuf gi Karim Wade ak Macky Sall nekkee woon yéene cabinet suuf samu amoon ca corniche bu Ndakaaru dañu ko nangu Macky Sall jël na ci baarataal mooma yéene cabinet luy tolloog 30 000 mètres carrés jox ko Beliel hôtellerie yéene cabinet këru directeur du matériel bu GLS di Jean Lefebvre Sénégal tiimoon géej gi Descos da koo toj atum 2008 ci ndigalal Karim Wade journal bi laaj naka la dijje dem waatel amee terrain wu fanweeri junni mètre carré gënu jox Beliel hôtellerie ni bàyyi Macky Sall it yéenekaay ba ne bloqué woon na projet baarataal ba mu amoon ci tabax hôtel ba noppi bàyyi demoitel mu tabax ay appartement yu muy jaayee benn bu ne 800 millions journal bi noppi ca loola yëgal ñu ne douane tegati na loxo phobie yu toll ci ñaari milliards yu teg ñaar téeméeri millions ak juróom-ñett fukk ak ñeent libération it yeggee ñu booba lépp xibaar ne phobie yooyu ñi ngi ko tegee loxo diggante Ndakaaru ak Louga yéenekaay booba it yeggee ñu ay virement yu teey xel yu doxoon diggante nguurug Sénégal ak cabinet français bi di Benoît Lebar cofondateur Lazareth Lebar yéene kaay bi ne ab convention maanaam déggoo moo doxoon diggante nguur geeg boobaleb cabinet journal bi ne juróom benn milliards yu teg juróom-ñaar téeméeri millions ak fanweer ak juróom benn viré nanu ko loola jaaxal lool parquet financier mi ci ubbib enquête journal bi ne diggante avril 2018 ak avril 2024 koppar yu toll ci 6 milliards 736 millions 215 mille 61 francs CFA daal di nanu koy viré ca compte cabinet booba ñu ubbi France yéene kaay bi ne la ñu leen mujjee fay ñi ngi ko def laata président Bassirou Diomaye Faye di prêter serment agent judiciaire de l'état mi ne booba lépp convention daray intérêt Sénégal newu ca daal dinay constitué wu partie civile njortu it ne blanchiment de capitaux lañu ca doon def journal bi ne procédure d'arbitrage bi ñu def diggante EDR ak état bu Sénégal ma ngay dëggal parquet financier mi ca am xel mu teey lool Mouhamadou Bonk ñu PDG bu groupe Ebomaf nekk itam actionnaire IBK banque mi ñu njortu ne moom it sekkoon na ay mbir yu lëndëm ak état bu Sénégal ma ngay xam la ca libération googa ne amul benn rapport gu ko tudd fii ci Sénégal
Sénégal mooma tribune nañu JP Morgan wàcc na ko yéenekaay ba ne moo tax nërmeelu gaa ngay wéy. taskatu xibaar bi di Thierno Diop ko xamle ca boobaleb journal ne gouvernement Sonko bi nag tey danoo mel ni apprenti sorcier taf yëngal dëgg la nu nekkee koomu réew mi. Thierno Diop dolli ci ne gannaaw ay weer yoo xam ne ci improvisation la ñu nekk ak ay wax yu kenn xamul fu mu tege Sénégal mu ne ñàkk na lim amoon lépp ci crédibilité ci marché financier yi. loola nag mu ne li ci gën a doy waar mooy nguur gi au lieu que mu wut ay solution jéem a saafara jafe-jafe yooya ak gàllankoor yooya ñi ngi fiy dàggasante di créer polémique boole ci di tuumaal presse bi naan yooyale crise ñoom ñoo ko inventé ñu des ca boobaleb yéenekaay bu Babacar Mbaye Ngaraaf ak kuréel gi mu jiite dinay leer di sàkku ci député ñu yaatal commission d'enquête parlementaire yi mu xamal yooyale député ca boobaleb yéenekaay ne askan wi itam bëgg nañu ku leen gindi ci coowal ONAS Azer Port ak Arcelor Ardo ñi nga mënu convoqué ci cybersécurité ca boobaleb journal ma ngay artu Ousmane Sonko tey interpellé communauté internationale bi naan jàpp gi nu ko jàpp dara waralu ko lu dul plainte ba mu dugal ci coowal junni milliards yi fi premier ministre yëkkati woon. Direct News moom ma ngay laaj ba tey coowal rapport Covid bi fan la toll yéenekaay bi ne boobaleb rapport jébbal nañu ko procureur de la république atum 2022 ba tey waaye booba ba tey yéenekaay bi ne tekk lañu ca def kenn yeeyu ca yàbbi waral journal bi laaj ana lu nuy xaar ngir lijjanti mbir mu ni mel. journal bi ne bu amee tey dossier bu ñu waral lijjanti leeral ko ci nu mu gën a gaawe mooy mbiram fond Covid yooyu yéenekaay bi ne war nañ koo def ngir mémoire junneeg juróom-ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñetti nit yi ci ñàkk seen bakkan. Direct News ne procureur de la république nag tey li ñépp di xaar ci moom mooy mu lijjanti boobaleb dossier bu ne ci tiroiram boobaak léegi am na ñaari at. Farba Ngom moom keroog 8 mars critique ne amoon na jàppale gu rëy ca département bu Matam yéenekaay bi ne ndax jigéen ñi ci bés booba ñu jagleel seen àq ak seen yelleef benn càkkuteef lañu ca biral mooy ñu teggi loxo Farba Ngom. léegi ko jamono jooja naan ñu yoofit ma ngay sàkku libération wu Tahirou Sarr yéenekaay bi ne dégâts collatéraux yu rëy rëy am ca Yoff maanaam njeexital yu doy waar la teguk loxo Tahirou Sarr mooma jur ca Yoff ndax waa Yoff yéenekaay bi ne drame social dëgg lañu jàppee tëjuk Tahirou Sarr mi leen doon jàppale ci fànn yu bari te wuute gi doxoon diggante état bu Sénégal ak SAES ndax décret ba ñeel pension yi ñu signé wut woon ndax ne dafa réeroon Sud Quotidien ne mujjee nañu ko lijjanti Le Soleil ne état signé na décret ba soxal pension de retraite jàngalekat yi ci daara yu kawe yi waral waa SAES di tàccu ca boobaleb yéenekaay Le Quotidien it foofu la génne ne décret ba feeñ na ba ñu signé ko kon jàmm am na diggante nguur gu Sénégal ak jàngalekat yi ci daara yu kawe yi. FNBS waxtu woowa ca 24 heures naan ñoom grève boulanger yi ñu dégg bokk na ci boobaleb fédération bu jaboote boulanger yu Sénégal ma ngay dalal xel yi ca l'Indépendant naan grève fukki fan ak juróom-ñett ak fukki fan ak juróom-ñeent weeru mars bii nu yëgle ñoom bokk nu ca. Amadou Gaye ma leen jiite ne duñu bàyyi ba weeru koor gii ñëw ñuy teg askan wi woowale fitna waral Vox Populi ne geeru mburu kaya dox diggante boulanger yi yéenekaay bi ne fédération nationale des boulangers du Sénégal di FNBS yéenekaay ba ne raxasu na ba set ca boobaleew gerew ne taqewu ca laalewu ca waaye Lamine Ndiaye mi secrétaire général du rassemblement des boulangers du Sénégal nee na ci weeru koor gi fédération nationale des boulangers googa mënta defar mburu mu doy askan wu Sénégal moom ba leen yeboo tiit ndax ca critique docteur Fallou Samb ma ngay artu naan cancer moom fi mu ne waxuma la dugg ci ñaay bi waaye yegsi na bay tabax këram mu ni le cancer prend ses aises au Sénégal dëkk it ci problème mu santé publique bi cancer doon tey l'observateur moom xëtub tayam bi mi ngi ko jagleel ocritis ak ni mu dalee ci kawi trafiquant de drogue teg leen loxo diggante Ndakaaru ak Ziguinchor yeggee ñu it fitna gu rëy ga amoon ca ba yaax ba bakkan rot ca Malick Gueye mi am ñaar fukki at ak ñett te nu faat ko ci anam gu metti ay mbokkam a ngi nettali coow li jur joojaley jéeye tax ay kër ñu lakk ko ci ay jigéen ñu gaañ leen ak yeneen yu fa xew li xew ci équipe nationale bu Sénégal Les Échos ngi naan du jàmm ndax sunu gaynde yi yépp daanaka danoo feebar yéenekaay ba ne infirmerie ba moom fi mu ne njàqare sax la mujjee jur bi nu dëkk ma lee jongante yi war a dox diggante Sénégal ak Soudan ñaar fukki fan ak ñaar weeru mars ak Togo ñaar fukki fan ak juróom weeru mars journal bi ne ñii may bëgg a lim yépp danoo forfait Elimane Ndiaye Nicolas Jackson Seyni Dieng Habib Diarra ak El Hadji Malick Diouf xelit dalagul ci Ismail Jacobs Edouard Mendy Abdallah Sima ak Chérif Ndiaye yéenekaay bi ne ñooña ñépp seen bokk ci yooye la jongante leeragul ñun ñu ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carré Nature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carré Nature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew. AGT News.